asalaamualeykum yéen mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar noo ngi nuyu ñu fi dëkk ak ñi fi dikk dikkite ay kàddu yoo xam ne ci lu ñu fi tax a daje ay kilifa yu mag daje ne fi dañ ne kulim juum waaye doo juum waaye danga du dajal kon ñun fi daje te bokk Pastef te bis bi yëkkati nu am lu ñu fi dajale loo xam ne noon tey la waaye ca gannaaw la woon muy lu nu tëwoon ñëpp ba ko soxla faj ko jafe suñ doom yi nga xam ne ñooy doomi dëkk bi te jàngoon ñibbi si mu naqar leen bañ ne dañ koy faj ñu bëri ñii gëm nañ ko ñii gëmuñ ko ndax muy secteur boo xam ne bii kenn mu sa gis ku bëri ñoom daan leen kon dañoo wax ne lu sotti am borom loo xam ne kenn musu ko def nag ki ko njëkk a def yàlla may na ko ndam luy ndam la moo di janax sax bu tëbee ci nding janax ji tubaab du tudd janax jeneen a ngoog lay tudd kon ku defati lu mel nii jeneen waaye mbóoj ak ñi mu àndal ñoom sa xeex bu mel nii ku ko defati du dootu janax jeneen waaye ñooy janax ju mag ji kon docteur Mbodj li ma lay njëkk a dénk yàgg ñi nga àndal xeex bi ku war fa su baax ŋàññi di sab sant ab yéen sax bu ñëwee ci kaw suuf waaw déet lay bokk di wax bu ñu ne waaw ñi ne déet waaye bu dara xewul kër góor ñëpp a yem waaye bu dara xewee nag boo diggee naa sox xaw ma mooy ku dem njaareem ay baayam toog maam toog ñu ne ah feeg ñëwut de du mën a sotti gannaaw bu ñëwut du mën a sotti kooku am na fu ko yàlla teg te ndoxam Mbàkke bi nga ñëwutoon du mën a sotti kon ma am lu ci war a toppaat ci loolu nag kon ndekete ñoom liñ man du lii rek dencaat nañ leneen luñ xamut kon noonu te li wér moo di fi may tënkee samay wax 1895 ba 1960 ku fi jàng tubaab dañ ko perte ndax tubaab yi dañ fee nen ba noppi ñibbi ñu defee ne ab tubaab nekkatu fi waaye mbëtt nu lay def bu tawee rek nga gisaat ay mbëtt ci mbooy gi ndax gone boo ko wanee baaxaaj ne ko lu mu mel danaa la daa ñuul waaye xamut su naawee rek nga seen mu weex ku la kuñ fi toppoon lu leen jiitu bu naawee rek nga xam ne am na tubaab bi denc ci moom ndax bàyyam di ko joxoon nga mu jàngi ba mu réussir mu dem ca lang ak tubaab ya dinu dumal duma yu ëpp yi nu tubaab yi daal duma jërëjëf Mbodj di ngeen fi da mus fi am yéen a ko fi man njëkk laa limal cadre bu mag ci réew maa ngi ko ñaan fa mu tudd yàlla defal ko jàmm muy Cheikh Anta Diop bàyyi ma Samba Saasum daa faatu soxna su baax sa ndeyam ñu jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Anta Diop nekk fa man alquran ni ko doomi soxna yëpp ma ne waaye nag lu ca toppaat mooy tubaab bi nax nañ ko jox ko seen doom mbooleem doonoom lu mu rëy rëy ñu gën a përi ñu ne déet waaye Lamine Gueye njëkk di avocat bu weex bu ñuul réew mépp naw ko mu jàng alquran ni ko doomi soxna yëpp jàngee ba noppi jàng tubaab ana doonoom ñu gën a përi ñu ne Léopold Sédar Senghor di wénkeer nag wax dëgg yàlla def lu rëy waaye doonoom ñu gën a përi suñu mbokkam taali bi di ko baax yàlla ko fi yàlla yàggal at yu bëri muy Alaaji Abdoulaye Wade def ne mën a war waaye nay dund nag rek su faatoo doonoom ñibbi përi kon nag yéen fi dikk ba noppi toog te tuxu leen ndax Idrissa Xalil bokkut ak Idrissa Badal am na ñoo xam ne dañoo toog ci réew mi waaye dëkkuñu fi ndax buñ doon buur moo leen fi ba waaye buñ jeexee la ñibbiwaat mu am nax yoo xam ne nag nax nañu ko ana lu ko indi mag ñi Sëñ Tuubaa yoroon mooy biñ jeexee tër bi jeex ñu nax nu tuuti laa leen ciy indi loo xam ne sax taxutoon mbir mi jóg waaye bu leen ko waxee da ngeen ko xam da ngeen di gis ñu manoote ñaari xale fii ci Touba ñoom politiciens yi ak takk der jiital ko ni sëñ bi kii ko doon tux mu bon mi doon tux mel kon li ci war da nga ko def li sëñ bi war toon wax loolu li mu njëkkoon a war a wax mooy ana tux mu baax mi wala mañ tux mu baax mi njëkk loolu baaxoon mu bon mi ana lu ko waral mooy yamba araamut ak ñax la goo xam ne yàllaa ko fi saxal rabbana maa xalaqta haazaa baatilan soo jàppoon bu noppi laal ko du suj sam njàpp suj da ngay jàppaat ni mbanta mel lay dur mel ko mais dañoo gis ne paquet de cigarette boo romb état xam ne lu mu ci am mais tabac traditionnel la xale bi da koy dem rocc tux am li mu gis état du ci mos nga dellu taxawaat ñu ne carte dafa araam ñu ko def ñu jàpp leen yóbbu police waaye bi leen di police ñu ko romb kes ki permis kon nax yi ñu nax ba léegi indépendant ñëpp du ko am ni tey qualifié xam fi ñu la teg nga xam ko nga lànk docteur Mbodj am nga bàyyi am nga nijaay noo la nekkal fii ci réew mi ku la song duutu ko def
ma bëggaat nag bu leen ci am complexe ki la defal li nga mënutoon te xamoo ko woon xamoo fu mu nekk ba mu defee mu def ko denc na leneen la keneen naroon a yor te denc ko su mënu koo defal ko keneen ngoo defal. li ci des nag mooy ñun ñi nga xam ne nag ñun waa Mbàkke ahlu ndox mi xeex nañ ba daan xam nga lu ci des divisé nu bu ñu divisé ba tàggale nag docteur Mbodj fexe duma Mbodj ba noppi bu ñu noppee duma ñu ndax politicien loolu mooy mbiram na ngeen lànk bu ñu mën a divisé la ca desaat ñu bokkoon xeex ndox mi daañu leen jéem a divisé ñu leen divisé complice day ñëw ne diw yaa yor victoire bi bëgg kenn résister ab xolam génn ndax xeexoon na ci xeex bi mu bëgg kenn ku nekk ñu la yàqee xeex bi bu ñu la yàqee xeex bi sa xol jóg ñu teqee la ak sa morom ku ne yàqee xeex bi rek ñun ñëpp ko xeex am kenn li ngeen bëggoon maa ngi leen di ñaan yàlla na sa borom bàyyi ci barke bi. maaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax man la Ndeye Fatou Diop madame Niang man maay présidente les Linguères di Bawal 4 groupes yi nga xamante ne docteur Mamadou Mbodj moo leen formé fii ci Mbàkke man nag waaju ma woon sax wax dëgg yàlla xanaa yëf yee ñëw noonu rek foog ñu jug ñun tamit wax li ñu xam ndaxte am na loo xam ne soo ko dee wax même bu la bettee sax dafay neex pour nga wax ko parce que lu ñu xam la lu ñu dund la ki ñu ko dundal mooy docteur Mamadou Mbodj parce que ñun dañoo nekk ay jigéen am lu bari loo xam ne dañ ko soxla parce que jigéen mooy ki nga xamante ne nii bu lu mu romb lu ne rek bëgg na ko mu ngi wëraat leneen moom nag mu jël ñu yëkkatiwul alalam jox ñu ne ñu am demal nga jëndi boo paree nga tëdd nelaw déedéet dafa indi nit formé ñu won ñu li nga xamante ne ni moom la jigéen mën a def pour mën cee am dara ñu yaatal ko nag bu baax ñu yaatal mbir mi bu baax ndax yaatal mënta weesu ñun ñooy premier groupe bu mu njëkk a formé ma nekk seen présidente deuxième fois bi mu nee damay indi keneen pour mu formé waat beneen groupe dama ne ko loolu du am parce que comme ñun jàngal nga ñu métier ba ñu mën ko ba liggéey ko def ko nga gis kon ñun du jar ngay jëlaat sa alal di ko defaat feneen pour kooku di ñëw di ñu formé waat beneen groupe bàyyil ñun ñu formé ci lañ ñëwee formé waa AFE gi wax dëgg yàlla ñu formé leen ñoom tamit ñu nekk ay jàmbaar nekk ay nit ñu baax di liggéey seen liggéey di ci am liñ ciy am donc docteur Mamadou Mbodj yemul kese ci formation dafa def loo xamante ni dafa rëy loo xam ne ñun ñëpp man de yaakaaruma woon Mbàkke dina dem ba am ndox mu neex pour dire vrai sama borom kër bi muy àndal jour bu mu njëkkee ñëw ne ma ñun de danoo nekk ci xeexu ndoxu Mbàkke mi dama ne ko waaye Modou yow bàyyi ma yéen li ngeen di wax mënta ne mu ne ma mu ne ma kon baax na nañ ci dem ñu continuer mu ciy dem ba yenn saay buy dem damay tayle sama añ baa ma tayle sama reer ne ko nañ dem ma topp ci di dem nit ñi naan ndaxee mbaay laak fii la ndugg ak fii la génn ak politique la ñuy def ak yu kenn xamul xëy na politique mën nañoo dab waaye nag jugteewuñ ko woon ñun def lu baax ak xool li nga xamante ne moom mooy réussite Mbàkke ci loolu la ñu nekk yàlla dogal nag ba ndox mi jour ba ñu ubbee robinet rek ndox mi toq ne ndox mu neex la déet Mbàkke riir na de am na koñ yu bari fàllu mii fi jóge am na koñ yu bari dem na fa bongoo ji fa ndax mbégteem nit ñi liñ ci am donc moom moo waral ñu xalaat ne moom docteur Mamadou Mbodj mii war naa mën a yor Mbàkke nag ëllëg ndax nag ki yor dërëm di la bokk di la yóbbaale boo yoree ay millions fu mu la teg nga tegu fa te mu ngi ñuy jàppale mu ngi ñuy jàpp ndax ki nga xamante ne mu ngi lay jàppale mooy ki nga xam ne daf laa jox ba pare di la topp di xool li ngay def lu mu ndaxte bu ko neexoon daan ne formé naa ba pare mais sama yoon nekkatu ci nañu demal seen bopp nañu xool lu leen neex ñu def ko waaye deful loolu mu ngi ci ndox mi mu ngi ci jigéen ñi mu ngi ci social bi mu ngi ci lépp lu baax donc ñun dañ koy ñaanal yàlla suñu borom sàmm ko suñu borom jàppale ko ci lii muy def réussite bi mu ci bëgg mu am ko ci ñuy ñaan nag yéen soxna yi surtout yéen laay gën a waxal parce que da ngeen a yomba nax da ngeen a yomba yóbbaale te bëgguma loolu man damaa bëgg nit da ngay doon ciment boo xasee ba tooy benn yoon tooyal xepp bu la dara changé bu la dara yóbbu ci lenn ndax gars yi bari nañ fi de mais bokkuñu bu mel ne docteur Mamadou Mbodj góoma ba xam di ngeen ko gisaat maa ngi nag yemale fii kàddu gi di leen sant di leen gërëm di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal. maa leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di nuyu kilifa yi fi toog yëpp di leen sant di leen gërëm di sant Baara Thiam bu bari di wax maa ngi wax ci kàddu Tane Ndiémé laa di sant docteur Mbodj ndax turam jiitu na fu mu àggut ndax nit liñ naan doomu aadama mën ngaa woote mën ngaa luye baas luye sees waaye nit ñi kenn mënu leen a luye te jamono ji nit ñi kenn moomu leen
li nga jëf ak li nga wane dong la ñuy wax. waa jéegi Firdawsi nag wax dëgg fa yàlla sant nañ la gërëm nañ la waaye dañuy dolli rek ndax dañ ne wax waxaat du bëri wax. ñoom nag benn jafe-jafe la ñu am muy rootum ndox dégg nga ak financement wax dëgg fa yàlla jéegi Firdawsi man dama fier ci ñoom ay jéegi am jom jéeg joo xam ne dañuy teel a xëy di guddee wàcc te soxlawuñu daray góor chaque jour ñu ngi jàppale seen borom kër yi di xool li neex seen borom kër yi ñu koy def kon nag jaaraama jéegi Firdawsi ñoom daal moom wax dëgg fa yàlla jàmbaar dëgg mooy moo tax nag ñu yónni ma ñu ne docteur Mbodj dañoo bëgg nga jàppale leen ci financement jàppale comme ni nga ko defee rek ndax jéeg ji yëpp ñu ngi wax sa baax nee nañ wax sa baaxu morom wàññiwu dara ci sa mbaax kon yow tamit jaaraama docteur Mbodj yow moom nañ dem ba séentu la fu ñuy séentu président Diomaye Diakhar Faye ci barki Serigne Touba. yéen ñu bokkandoo teew fii tey ci kër Serigne Bara Thiane ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax a baax di am mbégte nag ak kontaante lool teew fii ci woote bi nga xam ne bii sëñ Bara Thiane moo nu ko woo ñëw teew fii sëñ Bara nekk jàmbaari fàkk tëdd waaye bala ñuy yaatal ci kàddu yooyu dañuy ñaanal Maulana Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalif général kullu murid di ko ñaanal yàlla na sama borom may ko fan gudd ànd ak wér ba li mu yéene ci diine islam ji mu defe ko nu mu ko soobee tañ ànd kook moom noonu lañ koy ñaanee Serigne Amdi Moudou Mbenn Fall xalif général de Baye Fall ba sama borom dogal mu yàgg a jot ndigal ñu yàgg a ànd ak moom jëfe ko te am ci ngërëmu Serigne Touba di nuyu tamit xalifa Mame Mor Diarra borom saam di ko ñaanal sama borom may ko fan gudd ànd ak wér ak mboolem xalif généraux yi di ñaan tamit xalifa Daaru Salaam kon am nañu mbégte nag ak kontaante lool teew fii Bara yàlla dogal muy dalal docteur Modou Mbodj mu nekk koo xamante ni kii damay wax ne Mbàkke Bawol moom duñu laajteeti kan mooy docteur Modou Mbodj ndax dafa def ay résultats yoo xamante ni bii maanaam lu ne fàng la dee su ko jeex ku xool seen ku làmb daj kon docteur Modou Mbodj dégg nga ni ko jigéen ñi waxee kon ñi ngi lay sant di la gërëm sa taxawaay ci lu weesu di la ñaax ci li ci kanam di ñaan suñu borom may la kattan ak wér ba yaakaar ji soxna yi am ci yow ba di la wax seeni tawat nga mën koo saafara comme ni nga leen defale li nga xamante ni bii moom moo weesu sëñ Bara Thiane mi ne nekk koo xamante ni kii man xam naa ko bu baax a baax xam naa mébétam ndax combat yu bëri ñoo koy ànd ci li nga xamante ni bii moom mooy ndox mi comme nu nga xamante ni bii docteur Modou Mbodj ak ñi mu ko àndaloon ak kàngam yi mel na ni ñoom ñi bu ñëwtoon jàppaleen ci ndax ab xeex lela nga dem ca ba li ñuy wax laajkal kon boo amee ku ñëw sot lela ba pare wan la ci stratégie pour nga xeex ba am ndam kon lu mel noonu moom la docteur Modou Mbodj def ci li nga xam ne bii mooy ndoxum Mbàkke Bawol muy ndox mu neex bañ na ko cooc na dañ noonu mënta ne waaye léegi si ne waa ñii ñoom fuñ jaar ba lii mën a ne loola xam-xam la ak stratégie te dañ ko cee def kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci lu mel noonu nga xamante ne bii ci turu Mbàkke Bawol yëpp am nañ ci mbégte ak kontaante nga xamante ne bii ñi ngi ànd ak tamit sunu jëwriñ ji nga xam ne bii moom it mooy sëñ Ñang nga xamante ne bii ñoom it ay jàmbaar lañ yoo xamante ne bii ñoom ñoo bootoon waa Mbàkke ndax bañ ne woon munta ne ñoom ñoo àngu woon li ñuy wax àngu mooy jël loo xamante ne bii mën nañ la caa tëral kaso nga xamante ne bii fuñ tëjee sa robinet mooy ñëw ubbi ko bu ko defee na leen de leen kii ba li nga xamante ne bii kilifa yi ñu ngi koy xeex danañ ci am ndam incha allah waaye képp kuñ tëj sa robinet mu ñëw ba ca sa kër ubbi ko ba nga mën a jëfandikoo comme li nga xamante ne bii comme jox nañu ndox mi ca la ñu ci waxoon amu ca te mënuñoo ñàkk am ndox kon dañuy jël ndox mi di ko jëfandikoo ba mën ñoo indil ndox mu neex ñu doog a mën a fay kon loolu sant nañ ci gërëm sëñ Bara nag mu nekk koo xamante ne kii combat yi comme ni ma ko waxee rek feeñ na ci bu baax a baax ba fi ne mi ngi am benn programme boo xam ne bii xam naa dana ci liggéey ak docteur Modou Mbodj muy benn pàkk lujum boo xamante ne bii ku dégg kàddoom rek yaa ngi koo dégg te lu mel ni bu ko defee jigéen ñi la ci bëgg a jàppale ndax xam na am na ñoo xam ne bii dañuy dem ba Touba di fa jënd ndugum ñetti fan ñëw di ko denc te loolu Bara Thiane mi ngi koy xeex na bëgg na ki nga xam ne bi mooy monsieur le maire jox leen benn site boo xamante ne bii dañ fay def pàkk lujum kenn ku ci nekk nga xamante ne bii da nga fa mën a am place di jaay su ko defee oto yi nañuy demee di wàccee ca pàkku Touba ñi ñëw di ko wàccee ci pàkku Mbàkke te lu mel ni lu mu bëgg te waaye dañ ci ànd ak docteur Modou Mbodj mi ak ñi nga xam ne ñooy jàmbaari Mbàkke kon Bara dafa nekk koo xamante ni ki ñun bu ñu wooyee danañ ñëw wax li ñu xam ci moom jàmbaar la joo xamante ne bii ku bëgg dëkk bi la patriote dëgg la kon loolu lañ ci bëggoon a leeral Bara nekk na koo xamante ne fu mu leen woo mën ngeen a ñëw wuyu ko ndax xam ne ci njariñul Mbàkke leen di woo ci loo xamante ne bii da ngeen ci mën a gis seen bopp gis ngeen ko waxee ci financement yi te Olof Njaay nee na may la jën wan la nañ koy nappe moo gën ndax jigéen boo ko defalee formation li nga xamante ne bi day jëfandiku ci biir këram lépp da koy dem jëndi su demee ba li ñuy wax transformation céréale muy consommé local nga xamante ne bii lu commencé ci dugub mboq
maanaam ba ci li nga xam ne bii mooy Dakar ji buy lépp ñu won la ni ñu koy defaree mooy gën li nga xam ne da ngay dem jënd ko ci ca bitig ya mu seer lool nga mën koo defaral sa bopp bu màggal ñëwee Tabaski gaa ngi ñëw day nekk loo xamante ni bii day am solo te doo ci am benn problème mais bu dee yenn xeeti boisson yi bëgguma koy tudd muy doon publicité da nga koy naan di am ay problème waaye bu dee consommé local bi nga xamante ne bii gàncax gi nga xam ne bii ci ñun la ñore soo ko defaree doo am benn problème kon docteur Modou Mbodj kon ñu ngi lay sant di la gërëm ci jàppale gi nga jàppale jigéen ndax ku jàppale jigéen góor ñi nga jàppale ndax la jigéen ñi war a am góor ñi leen ko war a jox kon ku fexe ba jigéen ñi am li ñu war a am góor ñi nga jàppale kon ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan baax a baax suñu borom dëgëral la kàttan na la kon foofu la ñuy yemale kàddu yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu mbooleem kilifa yi jotaay bi di leen sant bu baax te di leen massawu toogaay bi ndax xaw na yàgg waaye ñi ngi siyaare sëñ Bara Thiane bu baax ndax lii wane na ne ay dëkkandoom ak ay mbokkam am na lum leen ji waaye sëñ Bara it nit la koo xamante ne bii ni muy doxee dafa leer ndax ndaje mii mu woote tey jii sabab bi mooy la 8 bii di ñuy ñëw la 8 bii ci sunu kanam dafa am ndaje mu mag bu ñu woote pour sargal docteur Mbodj mi nga xam ne jàppale woon na Jomaay ak Sonko ci élection yi ba mu am ci ndam sëñ Bara ne ko bala ñoo àgg ca ndaje mooma da ngay bàyyi ma woote sama kër ba leerlu sababu ndaje mi lan la te it noonu la ko defe woon ca ndox ma bi ñuy xeex ndox mi mu dégg ko dane du ma tëb tëb dugg ci de da ngeen di ñëw sama koñ woo samay mbokk ngeen wax ñu dégg boo ko defee may sug di jël responsabilité bu ma ci sug di jël kon ku yeewu la ci anam boobu noonu te it day wane ne ñi mu dëkkandool bàyyi na leen xel xam ne lépp lu muy def rek du ca wéet kon sëñ Bara ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bu ñëwee ci docteur Mbodj mii nag li waral woote la 8 boobu noonu ku ne xam na ne njàmbaaram ak détermination am ak bëgg mbàkkeem ak taxawaayam bu mat sëkk boo xam ne calculé wu ci daray intérêt yi boppam ndax ndoxu Mbàkke mi risque yi ci nekk metti woon na lool te bari kuy calculer du ci dugg ndax dara nekkut ci ginnaawam loolu Mbàkke am ndox mu neex mënu caa gañe dara foos yi ñu doon tuur fii ci njaayeen muy lor aw askan am na ñu bari ñu ko ëpp jot seen kàddu àgg fu kàddum àggut jéemuñ ca dara moom da cee xar tànk tubéyam bañ tëj ko boo ñëwee ci wàllu social muy lii muy def nii tam doon lu miin dañoo àndoon dem ci sëñ Cheikh Amdi Khady sama wóllëre ku ñuy wax Baye Jaab Jóob xam ne moo yoroon wàllu maçonnerie bi moo doon sama xarit lool wax ma ko bi ñuy daane miirub sëñ Abdoulaye pour defaraat ko ma ànd ak Mbodj dem jox fa addiyee ciment ay tonnes yu bari sëñ Cheikh Amdi ñaan la ko ne ko bàyyi naa la ak sama maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko dina la sonal nag loolu jàpp naa ne moo ko sonal day niroog coono waaye du coono jumaay Mbàkke Xewar ji bi mu demee ci sëñ Abdou Yàllaay boot bi mu koy taxaw dafa yóbbu ay tonni ciment yu baree bari sëñ Abdou Yàllaay boot ne ko juboo naag yàlla juboo naag borom saam juboo naag borom Touba te moom laa lay bàyyeel dan la taxaw dinañ la dégg fépp social boobu nag muy def ba démb ni mu demee ci jàkkay caameen ji joxe fa téeméer junni jóge fa dem ci daara ju ñuy taxawal joxe fa juróom fukki junni daara yi jumaay sëñ Mbàkke Ramata ak fépp fu jumaa taxaw rek buñ ko sollicité rek mu ñëw def ca Pastef te kenn du ko yëg léegi nag ndaje mii nga xamante ne bi moom lañu war a jublu li ko sabab mooy dañu ne koo xam ne sa alalu bopp ngay liggéey ba mu lew la nga koy def ci jumaa yi ak ci daara yi ak ci jàkka yi bu màggal jotee nga tër ay giléem rey ay nag di toj di séddale di joxe soble tabaski di joxe pombiteer kooku bu fekkonte ne bii tungoom nañ ko ba kàddoom àgg fa ñuy nasee ak a nocc
lii muy def bu ci doolee di ñoddi ci kaw di indi Mbàkke dina jëm kanam. lii dong mooy suñu sabab pour bëgg ñu góorgóorlu ba nga xamante ne bi fépp foo xam ne autorité ma nga fa mu nekk fa la ñuy nas ak a nocc ñiy xëcc di indi ci seeni réew moom mu mën a xëcc di indi ci Mbàkke di boole ak poosu boppam buñ ci amee juróom rek Mbàkke dem. lii dong mooy sabab bi waaye musul politique te lii it ñi mel ni man ñoo ko ci poussé parce que tamit bu dul dara mi ngi sonn def effort bu ne kon nag war naa mën a joti foofa bay gësam ñu nit ñuy mën a yëg meññeen mi loolu dong moo doonoon solo si ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu mboolem ñi teew ci jotaay bi di leen ziyaar di am mbégte lool ci bokk ci ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi mbégte ndax jotaay buñ ko waxee ñaari façon jotaay ñoo am muy jotaay bu am njariñ soit muy njariñal àddina wala àllaaxira ak jotaay boo xam ne amul njariñ jotaay bi nag ñu jàpp ne ci jotaay yi am njariñ la taxaw ci la bokk. man personnellement damay nit koo xam ne bëgguma di wax dara sama bopp waaye am na loo xam ne danaa ko wax tey muy maanaam étape bu ma toll rek la nga xam ne jàpp naa ne laaj na ko ngir ma nekk une personne parfaite loola dama cay dox ba mat sëkk moo tax ba jàngi alxuraan ak diine jotee ma defi ko ba ma ca noppee yemuma ca waaye damaa dem jàngi leneen la nga xam ne moom la ñëpp di jàng yeneen fànn ya nga xam ne moom la nit di soxla détenteur de licence en informatique nekk sama master à l'UCAD waaye loolu amul solo li tax may wax mooy dama bëgg a justifier rek wala dama bëgg a prouver leeral ne jotaay bu mel nii bu ma ca taxawee dafa am lu muy maanaam li ma ci jublu mooy dafa am maanaam am na lu tax ma ñëw fi loolu mooy lan mooy docteur Mbodj mii du nit koo xam ne xam naa ko xam gu am solo maanaam ni ma ko mën a waxee waaye nit ñaare ba bu fekkee ne seenub gisee bariwut li ngeen jëflante bariwut ba pare nga xam ko lu gën a bari dégg lay doon léegi kon ci dégg laa ko wax gën a xamee ak doonte démb rek nuyoo nañ fii defe naa booba laa ko njëkk a gis waaye lu jiitu loolu dégg naa ko j'avais assez d'informations sur lui bu ma ko mënee waxee noonu ba léegi li taxoon ma ko daan dégg ci lan laa ko daan dégg it mooy ci lu baax benn mooy sëñ baaram yi toog sama xarit la yéen ñëpp xam ngeen ko waaye maanaam lépp loo xam ne gis naa ko mu dugg ca sañ naa ñëw ne ca sa mbaxta du ma laaj lu mu doon ndax dama koo xam te it xam ci lan lay dox ma gis ni mu mel ak docteur bi nga xamee ne loolu am na tamit ma dégg ci moom lu baree bari loo xam ne lu ci nekk rek doy na ngir ma jàpp ko xam ngeen ne nit li waa Pastef naan don de soi pour la patrie mooy nit ki mën a jël dooleem jël ñaqam jël xam-xamam di ko def ci loo xam ne xaaru ca njariñul boppam loolu du ñëpp a ko man loolu du ñëpp a ko man il faut être un philanthrope pour pouvoir le faire muy lu am solo bu fekkee da nga égoïste doo ko man léegi ci lan laa koy dégg mooy ci xeex ndoxum Mbàkke mu am lu baree bari loo xam ne def na ko ci lan laa koy dégg ci bëgg nañoo defar nangam Mbàkke mu nekk ca di ca dox suba ngoon ak di ca wax buñ ca soxlaa xam-xamam mu def ko buñ ca soxlaa alalam mu def ko kon loolu la ma tàmbalee woon laay waxaat muy xawma ko lool waaye dañ ne nit buñ ne baax na dañ naan ndax mbokk ya ñoo ko wax ndax bokk ya ñoo ko wax bokk nag ñaar la buñ ko bëggee tënk mooy mën nañ ne mbokkum jege ñaale ki nga bokkal deret ak mbokkum dëkkandoo bu ci nekk mbokk la defe naa ñi bokk ak moom nag dëkk Mbàkke ñu ci baree bari loolu la ñu wax te il y a toujours le pouvoir de la majorité toujours te jàpp naa ne ñi ëpp ci Mbàkke boo dajeeg ñoom tey boo génnoon dajeeg fii nit boo ko laajee ndax xam nga docteur Mbodj mu ne la waaw boo ne ko loo xam ci moom lu mel ni lii may wax rek la lay wax kon loolu lu am solo la beneen ba mooy bu ma ñëwee ci jotaay bi fekk fi ku mel ni Baye Njambi Jataram yi moom wax dëgg sama xarit la lool di mag dañ ne mag mat naa bàyyi cim réew am ñu ne man mag waaye mag
dugg leen dugg ci kër gi dugg leen dugg leen dugg ci kër gi Khady Diop ci kër gi ci kër gi aywa dama li bokk ci kër gi kon bu ma gisee ku mel ni Baye Ndiambe Diatara mii gis fi yeneen kilifa yu mel ni moom loolu dafa am lu muy wane foofu sax laay jaare wax benn parti bu ma soxal muy dama koy féliciter d'abord ci li nga xam ne am na ko yàlla defal ko di ko encourager pour lan mooy que dafa nekk ci benn lancé boo xam ne gëm naa ne bu ci continuer lu mu bëgg mën na koo am jàpp naa ne nag li mu bëgg lépp lu baax rekk la lu baax loolu yi mu bëgg lépp mën na koo am muy bu fekkee ne da ngaa dëkk Mbàkke dëkku Borom Saam gëm ko ba noppi di dox ci njariñul nit ñi doon ab murit te dëggal ko ndax gis naa benn vidéo bu muy jàngee xasida damay xam ne lam cay wax foraatu da koo xam loolu bu dajee ci nit barigo la ci mbartan puus mu dem puusul mu dem kon yéen ñi fi nekk li ma leen di conseiller ci wàllu woowu mooy loo xam ne day dem te bu demee sa ndam la fexeel teg ca sa loxo fexe caa teg sa loxo bu ko defee bu demee ñu ne ñi tax mu dem ci nga bokk ak doonte bokkoo ca danañ ne ci nga bokk ndax gisoon nañ ci sa loxo kon loolu mooy li nga xam ne danaa ko conseiller danaa ko digal ñi nga xam ne ñoo fi teew na continuer ci loolu te nekk ci te xam ne lu mu bëgg rek incha allahu rabbi mën na koo am ma am lenn loo xam ne rek danaa ko wax bëgguma sax kàddu gi gudd waaye muy dafa am loo xam ne dafa am ci jamono jii daf ma ñor ci jotaay bi mën naa ne sama xalaatu sama mbirum bopp la mën naa ko fee jàllale waale muy maanaam dafa am loo xam ne dafa nekkoon ci réew mi muy système boo xam ne ñi ngi ko doon wax naka jekk wala ñi ngi ko doon wax boog depuis vers 2014 bi Ousmane Sonko duggee ci politique ñu bari daawuñ dégg ñuy wax ci mbirum système ak anti système jamono boobu lañ ko commencé dégg ñu bari futteeku di ci xeex moom baari mi daf ci bokk docteur Mbodj mi bokk ci bu ngeen gisee sax ma koy wax loolu moo tax wala loolu bokk na ci li tax man mii ma bokk ci yor sama carte membre Pastef depuis bu yàgg 2019 Ousmane Sonko laa voté vers 2017 laa bokk Pastef am na ñoo xam ne maa leen jaay carte nekk ci di ci def sama doole sama lépp loo xam ne rek jàpp naa ne bu mu ko defee liñ bëgg danañ ko am ma nekkoon ci ba jamono jii ñi nga xam ne ñoom ñoo taxoon ñuy xeex wala Sénégal gi taxoon ñuy xeex loxo yañ ko bëggoon a teg ba teg ko ca am ñu taxaw teemu ne loolu du fi amee ne duñ leen bàyyi ci seen jàmm duñ leen bàyyi ñu doxal ku nekk nag da ngaa am responsabilité personnelle ndax dafa am manipulation bu am doole boo xam ne moo fi nekk mooy ay nit toujours di dagg ay vidéo andil la loo xam ne buñ ko tegee da ngay jàpp ni nii la demee fekk ni demewut nii bu fekkee ne nag ki nga xam ne yow démb ak bëkki démb yaa ngi ko xamoon ci diabolisation yaa ngi ko xamoon ci wax ju ñaaw am lum ne dana ko contrecarrer lii du fi jàlle ñu dem ba xëy loola jàll mu taxawaat encore di wax ne lii jàll na waaye du dem dana taxaw gëmoo ko woon booba ndax bu fekkoon ne Sénégal yi gëmoon nañ loola kon projet bi du jàll 2024 duñu leen voteel waaye gëmoon ko maanaam gëmoon ne la ñee di wax la waa Pastef di wax mooy dëgg moo tax ñu nangoo def loolu ñu nangoo leen a voteel topp seen ginnaaw léegi bu fekkee gëmoo ko woon nag dem ba tey ñooña wéy di wax nga bëgg a gëm seeni wax loolu ak nooy bopp lay doon te damay gis ñoo xam ne ñi ngi leen di yóbbaale ci loolu kon may sensibiliser di leen wax ne ñoom docteur Mbodj ñii ñoom Sëñ Baara mii di waa Pastef gépp ngeen jël réew mi teg ko ci seen loxo man ñeme naa jël garantie ne buñ leen bàyyee ñu doxal da ngeen gis lu mësul am da ngeen gis lu mësul am ci Sénégal da ngeen ko gis muy am loolu mën naa koo garantie kon ku ci nekkoon démb ak barki démb di ci sonn ak di ci def sa doole di ci def sa alal bu mu nekk ne tey jii ngay découragé bu mu nekk ne tey ngay toog di def ay déception anticipée loolu amul solo naan bett nañ ma yow nit nan nga koy joxee juróomi at mu def ñaari weer nga ne bett na ma loolu yéenuwul maanaa dafa am loo xam ne il faut que nit ki jëfandikoo xelam tuuti ngir man koo layal man koo leeral
léeg-léeg ma daje gars yi ñuy wax seen kasaw kasaw yooyu waaye ñaare ba koo ci toogal ngeen def débat d'idées ngeen échanger dëgg dana xam ne moom nekkul ci yoon te bala ngeen faa jógee dana reconnaissance tooram kon ñooñu nekkuñ ci lu kenn xam bu leen leen déglu bu leen leen topp leen ci ñi nga xam ne ñoom ngeen gis démb ak barki démb ñu yoroon leket bu def dara waaye ña yoroon leket ga am na ku ma déggoon mu ne bëgguma tooñ waaye mu ne suñ président bi woon président compal mooy day yor saakoom rek ne la topp ma boo ko toppee ne ko nangam laa bëgg mu compal la nga demaat toog sëñ bi wax lu am solo léegi muy dane jàngal la napp maanaam jox la jën jàngal la napp moo ko gën ndax boo mënee napp xam-xam bi nga am saa boo bëggee jën am ko bu fekkee dañ lay jox jën nag boo gisee tut kala doon jox jën dootoo ko am kon ñii nga xam ne ñoom ñoo leen di jàngal napp bootu leen ci seen ginnaaw te xam ne mooy seen njariñ waaye bu leen topp ku leen di comp. salaamaaleykum mbooloo bi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare bu baax a baax di leen sant di rafetlu jotaay bi ak diire bi ak niñ ko teewloo am na solo lool kàddu yi nag xam naa ne du gudd ndax dafa mel ni joxewoon naa ci ngànt ndax su Modou Niang jëlee kàddu mënatumaa wax lu jot li mu fiy wax ndax moo ma jiitu ci xeex bi moom laa ci àndaloon moo ma ci teete ñu def ci liñ ci war a def kon yaakaar naa lu ma ci war a wax rek mën na ko cee wax bu dee sunub lëkkaloo ak docteur Modou Mbodj mi nga xam ne tey gannaaw yàlla ku laaxaale ko ndax sembal la ci mbir mi moom itam lépp lu ñuy def rek ñoo ko mas a ànd mosu ñoo tàqali ko benn yoon Serigne Bara Thiane mi nga xam ne moo fi dajale mbooloo mi it lu ma ci war a wax rek yaakaar naa ñi fi daje di ay dëkkandoom mën nañ cee seeralu ko raw kon dañuy rafetlu rek jotaay bi di wax rek ne lancé bi ñu nekk lancé bu baax la liggéeyal dëkk bi képp moo ñu tax a sonn moo tax ñuy jël suñu temps di ko ci def jamono bu nekk di jël suñu suut di ko ci def di supporter it loo xam ne kenn ku nekk ci ñun mën naa làqu ci ruqam nam dunde woon ba egsi fi mu egsi te musta dégg yu mel noonu wala ñu boole ko ci ñu bañ ko cee boole te mooy critique yeeg ñaaw njort yeeg yi nga xam ne yëpp danay am ci saa boo taxawee ci kanam mbooloo waaye àdduna moo baaxoo noonu su fekkee da ngaa bëgg lu baax daf laa war a jaral su la jaralee rek yeneen yi ci des yëpp duutu am solo te yaakaar naa ne ñun sunu taxawaay bii loolu rek lay firndeel Mbàkke nag dëkk la boo xam ne dëkk bu màgg la waaye dëkk bu naqaree dunde la ndax luñ fi fekk la ñu yàgg a dégg waaye yaakaar naa pratiqué nañ ci it loo xam ne war nañ cee mën a seere lu bari woote fi benn combat citoyenneté ba am mbooloo mu topp sa ginnaaw gëm ko tey waxe genn kàddu lu fi jafe la waaye loolu nag wërta empêché ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ di ay nit ñu am Pastef dëggu te xam ne àdduna moom dañ fiy jaar di jàll te kenn ku ci nekk war nga fee bàyyi dara war ngaa marqué sa empreinte ci dara loolu moo tax ma jàpp ne xëy na bu ñu jàppee te tëye bàyyi rek bu yàggee liñ bëgg daañ ko am ñoo ngi gërëm Serigne Bara Thiane bu baax a baax a baax a baax ci engagement am ak détermination am Bara moom lu mu nekk da cee def ba jeex ni ko sëñ Modou Niang waxee rek te it ku xam fi muy teg tànkam la ndax lépp lu muy def dana fexe ba ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom la ci war a àndal ndax loolu dana la dimbale ndax bu fekkente ne da ngaa jóg ci aw yoon nga am ñoo xam ne saa boo gëstoo gis leen ci sa gannaaw lu mu néew loolu dana la encouragé dana la tax a mën a muñit ya nga xam ne xëy na waru ca woon a bokk tarax ca noo ngi sant ñëpp daal di leen gërëm di sant docteur Modou Mbodj su ma taxawoon di lim li nga xam ne docteur Modou Mbodj jot na ko fee réaliser ci juróomi at yii wax dëgg yàlla dana bari lool da ngay wax sax nu mu ko mënee école boo gis fii ci Mbàkke docteur Modou Mbodj def na fa alalam ay taabal banc la doon def li ci mujj mooy Jàmmagan gii tabax na fa classe boo xam ne wax dëgg yàlla boo fa demee enseignants yi dañoo wax sax keroog ne école bi benn classe bii lañ fi am li ci des yëpp ay abri provisoire la te booba mu defar moo doon nekkoon abri provisoire ba nga xam ne noonu la ko toppee lépp loo xam ne formation yi ñuy wax ci jigéen ñi ak yu mel noonu lim ci taxawal wax dëgg yàlla am na solo muy la Linguère de Bawol fépp foo xam ne yëkkati nañ fa lu baax
ngir luy jëme lislaam kanam wala luy dundal société luy tax société baax Modou Mbodj dugal na ci loxoom muy ci ay cant yu nit ñi di def te nga xam ne loolu yëpp dafay jëm ci cadre social waaye muy ci defar ay jàkka wala defar ay juma wala maanaam dimbale aw nit bañ mën a am luñ mën a jàpp liggéey yooyu yëpp lenn lu ci nekk Modou Mbodj da ciy dugal loxoom. yaakaar naa ne su fekkoon ne tey taxaw nañ def ko publicité di ko wax buñ ko waxee ñu bëri daan dar gémmiñ ndax xëy na xamuñu woon ne taxawaayam àgg na foofu daara yii maanaam lim ciy def intervention bëri na te fenn fu ci nekk lam fay def saa boo ko déggee dana doon ab lim te loolu nag ku ne xam na ne kenn nit kuy liggéey amul fenn fu muy jëlee lu may ci wërsëgu boppam loolu générosité rek ak ngëm-ngëm ak maanaam am pas-pasu def lu baax rek mooy tax mën a nit mën a àgg foofu. kon daal ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu kàddu yi bu baax a baax di rafetlu jotaay bi di sant sëñ Baara Thiam luñ ko sant doyul ndax Baara wax dëgg yàlla lii taxawaay bii nga xam ne moom la am ak Pastef bii mu àndal wax dëgg yàlla man de daf maa yéem ndax man de mënuma ko ni mu ko defee mënuma ko noonu te xam naa ne bëgg naa ko ndax ëpp ma yéene ci dëkk bi yaakaar naa ne ëpp ma tikkee waaye ëpp na ma ci sens kon nag moom itam ñu ngi koy encouragé di ko félicité bu baax a baax jërëjëf. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di sant di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di sant bu baax a baax mbokki dëkkandoo yi mbokki taalibe yi di sant bu baax Baye Ndiame Diatra di ko ñaanal nag ndax ñun kan moom lañ fi dese ci Baye ñu ngi koy ñaanal bu baax sa borom gën ko fee yàggal may ko gudd fan te bañ a màggat ndax yàlla mën na ko ndax gudd fan mooy bëri aj ba na màggat mooy wér yàlla na ko yàlla defal ni mu ko defalee woon ñeneen ña di sant bu baax a baax nag suñ délégué de quartier bii di ko ñaanal moom bu baax gis nañ ab taxawaayam ci dëkk bi te xam naa ne yàgg nañ lool maak moom waaye daal ku baax la te it ku am yitte ci nit la ndax man mii de du xëy mukk jaar fii sama buntu place bii te taxaw fi ñu waxtaan lu yàgg buy wàcc itam noonu kon nag maa ngi ko ci sant di ko gërëm di sant tim soxna yi nga xamante ni bii ñooy waa koñ bi Linguère de Bawol di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom ndax kenn ku ci nekk xam na ne man defaluma leen dara man dañ maa lebal lu ma leen mënta fay ndax lu ci nit doon mag boo ma rombee baay baara nga may wax wala nijaa baara loolu nag doy na sëkk ab cër la defaluma leen dara te man kenn ku ci nekk xam ne neexuma deret waaye nag wax dëgg yàlla sàng nañ ma sutura ba xamuñ sama naqari deret di sant nag ki nga xam ne nag moo waral ndaje mi mooy docteur Modou Mbodj jàmbaari fàkk tëdd ji kenn du ko jam naa ni nit ku baax la ab jullit la taalibe Sëriñ Tuubaa la loolu moom ku ci nekk mën koo seedeel ak loo ko contre da ngay xam ne nit ku baax nga nit ku baax la ndax bu ngeen demee ci wàllu fi ñu xoolee nit ku baax boo ko fa nattee dafay jot sëkk boo demee fa ñuy nattee nit ku tabe dafay mat sëkk ndax ku tabee dëgg maye day neex ci yow te man de ànd naa ak moom gis muy def loo xam te ni bii mosuma gis kenn ku ko def fii ci ñi dëkk Mbàkke politique yeeg ñëpp ci yem ndax buy joxe ku mu jox rek da ngay tiit boo wéetee te du ko faale loolu nag kon ku jara ñaanal la suñ borom yokk aw fanam yokk ak wéram yokk tim nag wërsëgam gën koo kattanal nag ba lépp li mu bëgg ci Mbàkke mu teg ci loxo comme niñ jàppalee projet bii nga xam ne mooy Pastef ba yàlla dogal mu nekk ci bopp réew mi waaye nag ñoom laajuñ ci benn cër ndax xam nañ ne ñoom ku leen bëggoon a jox poste ministre te mën nañ koo bañ ndax li ñuy am ak li ñuy def ministre mënu ko kon nag buñ bëggee mu jot maire Mbàkke maire dafa am lu muy def ci politique ci ku bëgg a def ci lu baax ci dëkk maire moom ku ne xam na ne amul salaire waaye nag day wax ne bu fekkente ni bii da ngaa xas nekk maire moom lépp loo bëgg ci sa dëkk ci yéene ak sa xam-xam rek mën nga koo def
kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim ma di ko ñaan ci barkeb sama sëriñ ba sëñ Abdou Khadir Mbàkke mu baax ma lépp lu mu bëgg ci Mbàkke ci lu baax yàlla na ko yàlla defal képp ku ko yéene yàlla na ngeen ko bokk képp ku ko yéene safaan ba yàlla na la yàlla jéggal te boole leen defar asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di nuyu bu baax suñu tonton docteur di rafetlu jotaay bu baax macha allah am na solo ñun jéegi aafe nag dañoo mobilisé wu bëgg a setal goñ bi bëggoon ko ñu jàppale ci ay matériel ndax président Diomaye setal Sénégal la woote moo tax ñun ndaw yi ñu àndandoo manko bëgg a setal suñu dëkk bi te loo ñu jàppale nag ñu jël ndax gis nañ sa taxawaay ci dëkk bi macha allah am na solo ñu ngi koy rafetlu bu baax bëgg na ku ñu jàppale te loo ñu jàppale ci ay matériel rek ñu jël. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen noo ngi jaarale suñu nuyoo ci sëriñ Baara ndax taxawaayam bi am na solo yitte ji mu def itam ba woonu wooyu tar xam nañu ne lii ñor na ko waaye xam ngeen ne nun da ci dëkk bi lañ dëkk waaye taxunoo béréej du ndaje mu jóg nu dem fa waaye nag nit bu la dee woo ci loo xam ne lu baax la tey defar soo bëggee lu baax war ko caa wuyu kon sëñ Bara ñu ngi lay sant la gërëm docteur nag noo ngi koy beral nun suñ cantuk bopp ndax danoo defal loo xam ne nun mënuñu ko woon ndax nun ñi dëkk Mbàkke jaxasoowuñu ak moom defe naa tey laa mas a joxanteek moom loxo donte bande annonce bu ñu mës a woote nag ak mars bu ñu fi mës a def maa leen ko defal waaye joxalante gi loxo moom tey la njëkk a am kon man xeex bi ci yaafus yi laa bokk na ma mujje ca wet ga féete Mbàkke rek na laa ca wet ga féete Touba na laa bokke ca yambar ya mais nag xam naa ni du ma jàmbaar mais xam naa jàmbaar ndax damaa nekkoon Touba yàlla boole woon ma ak alhaaji Mandiaye Jong ma daan ànd ak sëriñ Cheikh Aliou ñuy liggéey ci ndoxum Touba yàlla it boole woon ma ci ña yore bokkoon ca ña doon jottali kaddu ya ma xam ci lu bari bi ñuy def ne dokki Ibrahima Fall benn technicien bi ñu Ibrahima Fall bi bind ay forage bi mu nu njëkkee wax ne am na yoonu ndox wu jaar ca gannaaw Touba Bogo dem Tamba Touba mën na cee naan lu ëpp téeméeri at ak ñaar fukk bu fekkoon ne da yokk bis bu sell toll nekk ci Touba ba mu koy wax ba Alaaji Mandiaye di def forage d'étude ba foofee di ko proposé waa Touba mu waxoon ne bu ñu amee juróomi forage def ko foofu 28 kilomètres xaw ma 30 ndox mi dugg Touba booba waa Mbàkke xalaataguñ lii te Touba mooy dëkkub Sëriñ Touba njabootu Sëriñ Touba nekk fa waaye dañoo jéem ba tële bàyyi ko fa kon bu ngeen ko naalee ci diggante bi def ko ci diggante bi mu sotti bu ci yemoon sax neex bokk yi xam ngeen ne Alburi jàmbaar la waaye doomam ja buuna yaa bënnub teen waa Jolof di ca naan docteur yaa indi ndox mu neex Mbàkke waa Mbàkke di ci naan ñoo ngi lay sant di la gërëm maa ngi tuub tey jéggalu salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Mbàkke ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar di nuyu waa Mbàkke waa Mbusoobe waa Njatara waa Afe ak waa Njaayeen di am mbégte teewaat ci seen biir ci jataay bu am solo bi di leen remercier ndax jataay bi yàgg na donc Pastef rek ak pas-pas ak xam ne li ñuy def lu am solo la pour askan bi moo tax kilifa yi yëpp bàyyi seen itte ñëw ànd kook ñun ñu ci remercier bu baax sëñ Bara Thiane ak mboolem ñu ko àndal ndax Bara borom Pastef la nekk nit ku am détermination bañ injustice ba muy xeex pour réew mi soppeeku ñu jëlee fi Macky Sall yàgg naa ko dégg mu naan ko bu élection yi jotee di nga xam ne basi góor a koy bay noonu la ko jëfee ànd kook ñëpp ndax injustice gor mënu koo nangu gor mënta nangu ay nit comme yow ñëw di la teg tànk ci loo xam ne tegu ko fenn loolu nag bu ma nee am maanaam ñàkk a xam ci lay tege ak ñi ñu doon jiitee nekk nit ñu matadi parce que tubaab yi biñ fi jógee yàgg na ay nit ñu ñuul lañ fi bàyyi ñi ñu ñuul ñooyee nag continuer du ñu not ñun dañoo ñàkk xam seen bopp
parce que am na loo xam ne boo ko jëfee ci saw askan da ngaa xeeb sa bopp. loolu moo waraloon injustice yu bari am fi jëm ci ay wàllu ndox ak yoo xam ne dafay war a am ci dëkk bi di ñëw koo dëkkal ci dëkk bi di ko détourné moo xam day politique moo xam mu nekk geneen kilifa. li war nag mooy ñu am taxawaay di yee askan bi ndax àdduna ñi ngi rawantee ci xam-xam dëkk yi nga xam ne dañuy jël gaal di fa dem rawewuñ ñu dara lu dut xam-xam xam-xam boobu nag ci la réew yi rawante ndax xam-xam moom moo yor économie fi mu nekk nii tubaab bi nit ñu tënkee woon ci wàllu mbuumu jaam dañ na parce que yeewatuñ kenn mais dañ ñoo tënk ci wàllu xam-xam wàllu xel ak xalaat indil ñu ay mbir yoo xam ne dañ koy jëfandikoo te duñu yóbbu fenn di ko jaaree ci ay téléphone ak ay xalaat di ñu bëgguloo yoo xam ne mën naa ñàkk ñu ciy passé suñ temps donc nag askan boo gis ñi leen di xettali mooy seen borom xam-xam yi nga xam ne sellal nañ seen xel yéegal ko ci kaw ñëw di wax ak nit ñi ñooñu nag ñi leen di dimbale mooy ay relais yu mel ni sëñ Bara Thiane nekk ay nit ñu am Pastef am engagement di mën a yee ñeneen ñi parce que faaw rek mu am ñuy nelaw sëñ Bara li ñu doon xeex muy mbirum ndox def cee jël engagement bu mat sëkk daan ci dox te loolu ku ne xam na ne kenn du ci gañe dara nga ñëw di ko wax nit ñi duñ ko gëm nga di ci sonn di ci ànd ak ñoom fépp fuñ ko woote moo xam noor la war a nawet mu taxaw ci di ko jaaree ci kilifa yi ñu ci remercier bu baax Baye Ndiame maa ngi fàttaliku bi ñu dajee fee si wetu teen ba amal nañ fa ay waxtaan yu bëree bëri yoo xam ne doon na fi indi sax ndax bi ñuy doog a commencé comme dañ koo séq ak ay bandi yu mag ñoom doon nañ jéem a aramloo ñàkk a fay ndox mi mu génne woon ci nag ay fatwa bu leer naññ ba nga xam ne bañ ca jugee kenn amatul tiitaange ci ne ñàkk fay gi da ngay def lu araam ak yu demee noonu ndax ñoom doon nañ ñu jéem a tiital donc ñi ngi remercier Baye Ndiame ak sëñ Bara ak ñi mu woo ñëpp nga xam ne yàgg nañoo ànd ak ñoom jotaay bi nag tey dafa nekk benn phase préliminaire ndax ni ngeen ko xamee amal nañ ay taxawaay yoo xam ne ci dëkk bi la mu jëm ci ay wàllu ndox wàllu fu ñu ñi jàngee wàllu daal lépp loo xam ne daa soxal askan wi parce que ñun loolu dañ koo def mu nekk suñu warteef ndax biñ demee di jàngi jubluwaay bi moo nekkoon amal sa bopp njariñ amal ko askan wi ci loolu nag ci lañ taxaw te comme dañuy jóge fii di dem bitim réew di fa wane xam-xam di liggéey ak ay tubaab ñu ñuy déglu fii nag boo ñëwee léeg-léeg mën ngaa dajeek ñoo xam ne moom da ngay waaru ñu ñuy déglu tubaab yooyu ëllëg tey boo dellusi woon ak ñoom dugg fii ñu gis fi ne ndox mu baax amul gis ne assainissement amul yu baree bari ñu gis ne amut danañ la jàpp danañ la xeeb loolu moo waral ñun war nañu ñëw fii di jéem di yee nit ñi di jéem di yee nit ñi bu ñu yeewul nag ñu xam ne ñun li nekkoon suñu devoir def nañ ko moo tax mbirum politique nekkutoon loo xam ne dañ koo tàmbali dañoo duggoon ci ndox mi di xeex di gis na ñi fi nekkaloon askan bi waroon leen a taxaw bi ñu leen waxee ne lii war nañ koo def ñoom dañoo ne lii munta nekk donc nag bu ñu demee ba war a laaj kan moo war a jiite dëkk bi bu ñu toogee di leen seetaan day mel ni ñun lañ doon def mook bind ci ndox ñooyam moo taxoon ñu lancé wu ci biñ ci duggee tamit rëcc wuñ ko parce que gis nañ ne yu baree bari mi ngi soppi ci dëkk bi ndax ñi ngi yee nit ñi ndax bu njëkk nit ñi foogoon nañ ne boo fay ndox mën nañoo jàpp la yóbbu la police ak yu baree bari ay affaire yoo xam ne comme centre Ndiayène bi nga xam ne mën na xeeñ ba waa Firdawsi nga xam ne dafaa war a jóge yoon moo ko tere il suffit juste que nit ñi jug xam le ni yoonu réew mi moo ko tere bu ko defee ñu arrière ci lancé boobu jug nag nga xam ne nit ñi ñoo war a gën a xam seen droit war a gën a yeewu demande ñi leen jiite ñu respecté leen moom lañ bëgg a continuer biir Mbàkke muy ab taxawaay boo xam ne amal nañ ko fi régime bi fi nekkoon nga xam ne dafa nootoon askan bi lu ne mu def ko fi ci injustice ak jubadi ñu xeex ba mu jóge fi bi mu fi jógee nag dégg naa sëñ bi wax ko sànq dañ leen a war a accompagner parce que ay saay-saay yu mag ñoo fi nekkoon détourner ay milliards te ku ne xam na ne balaa ngaa liggéey di am résultat laaj na muñ munoo liggéey am résultat te muñoo ki muñ nag mooy ki am xam-xam xam fi mu jëm moom mooy xam ne fi ma jëm kër lu neex moo fa nekk mën naa ko muñ mais ci phase bii ñu toll nii ñooñu amoon xaalis nga xam ne ñu ci bëree bëri war nañ leen a jàpp sonal nañ réew mi def fi ay crime xaalis boobu dañ koy jël di ko utiliser jox ko ñi ñu dugg ci réseaux sociaux yi di def ay manipulation ba ñi nga xam ne amoon nañ yaakaar ci ñi ñu fal yaakaar googu mën naa dellu ginnaaw moo tax nag ñun ñu leen accompagner woon nga xam ne par principe lañ ko defee mais nekkul lu ñu leen xamee defoon suñu alal dañoo war a taxaw accompagner leen accompagnement boo xam ne li ci njëkk
mooy wax ak askan bi pour ñu nangoo muñ, mais également faluñ leen rek jox leen carte blanche ñu dem di def lu leen neex lañ waxante woon ak ñun dañuy sàmm ak ñoom bañ jëfante ko. li ñu leen di jàppalee nag mooy di informer askan bi information yi nga xam ne war nañ ko mën a am pour li ñu war a mën a muñ ñu muñ ko ndax dëkk bi boo dee xool lu bëree bëri dafa dépendre ci bitim réew te am na yu ñuy def yoo xam ne farata la buñ ñëwoon tey nañ ko muñ soppi ni ñuy dundee buñ defee 2 ans réew mi mën naa développer mais nit ñi ñoo dul pare pour muñ. par exemple buñ xëyoon rek ne nañ wàññi li ñuy lekk ci ceeb ginnaaw bitim réew lay jógee lekk lu ñuy bayee dangay gis ne sur le plan économique ak ay wér-gi-yaram ci la ñu gën a ëppalee solo parce que boo bayee lu ñu lekkee fii créé nga ay emploi ci ñi ko doon liggéey te di nga gis ne lekk yooyu noonu nga xam ne ñun bu njëkk moom lañ daan lekk muy ay laax di ko suuxaree ay Dakar ainsi de suite yooyu noonu yëpp ay médicament la boo demoon tey am ay problème bu digestion dinañ la bindal ay médicaments yoo xam ne ay base de tamarin la man mas naa nekk France am ay ballonnement ma dugg ci pharmacie bi ne ko jaay ma garab pour ay ballonnement mu jox ma ko ma gis ko mu bëgg ma koo jaay 15000 ma gis ne lii Dakar dong lañ ko defaree fekk boobu man yor naa Dakar ci kër gi ma ne ko bàyyi ko ma ñibbi defaral ko sama bopp. nga gis ne yu bëree bëri ñun war nañ koo mën a am di ci fajoo di jëfandikoo xam-xam di ko adapté tamit ci suñuy réalité parce que plan yi ñu tubaab bi di imposer tubaab bi ñun ak ñoom bokkuñ feebar bokkuñ ay réalité moo tax ñu war a jëfandikoo xam-xam adapté ko loolu nag li ñu si mën a dimbale mooy population bi accompagner ñu dooleel ñu bañ xam ne tubaab bi nii ñu demalee seen bopp dañoo nangoo woon a dégg ndigal topp seeni boroomi xam-xam bañ teg leen ci yoon woo xam ne mooy yoonu développement. loolu nag ñu ngi leen ci tàllal loxo di leen xamal ne président bi fi nekkoon ñu accompagner ko ba mu falu fas yéene nañ ko accompagner te suñ taxawaay ci biir dëkk bi muy lépp loo xam ne dañ ko fiy joxe muy ndomba tànk muy élection ñi ngi koy féddale di leen ci woo pour ngeen jàppale ñu bu ngeen gisee ne ñun kat taxawaay bi ñu taxaw seen njariñ la parce que woowuñu leen suñu njariñu bopp ndax lii kat buñ ko defee ñu bëree bëri ci ay mbokk ñoom ñoo ñu ci woo mais nekkul ne buñ ci duggee rek daa am lum ñuy jariñ am na lum ñuy jariñ parce que def lu baax la mais dugguñ ci nekkul loo xam ne mën nañ cee am loo xam ne buñ doon liggéey duñ ko am buñ doon liggéey sax créer suñu entreprise mën nañ cee am lu ëpp li ñu am ci politique bi waaye àdduna du mbirum xaalis kese mbirum taxawaay ak jëf te loolu nag yàlla moo koy cërale dit ñu baree bari jaar nañ fi mais yàlla mayuñu leen woon ñu mën a xeex ndox mi donc suñ borom moo ñu ko taw féexale ñu ànd ko ak yéen ngeen joué ci rôle bu déterminant parce que kenn nit mënul dara donc ñu ngi leen di woo samedi le 8 ci wetu jumaay sëñ Mbàkke Ramata fa lañ fas yéene daje ak mbokk yi ak xarit yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo àndoon bañ fal président Bassirou Diomaye Faye ñu waxtaanee foofu mbirum Mbàkke ndax ku ne xam na ne suñ côté booba bëri na ay jafe-jafe bëri na fu ñuy jaayee yu ñuy naan di soppeeku bëri na foo xam ne jigéen ñi dañuy jaay seen bopp bëri na fi tamit ci biir Mbàkke ay travaux ak ay mbir yoo xam ne ni ñu koy defee nekkut noonu di defar ay tali yoo xam ne amul assainissement nga xam ne buñ paree tey daanaka njariñ li doo ko gis parce que tali bokk defaruñ ko pour ndox di ci taa su ci ndox taawee bu waroon def 20 ans du def sax 5 ans fu ndox di taa pavé lañ fa war a def yooyu noonu yëpp nag nekk ay xam-xam yoo xam ne war nañ koy wax di ci yee askan bi maa ngi jéggalu waa Firdawsi xam naa foofu laa waroon a commencé li ngeen wax ci mbirum ndox man xam naa ko parce que man daanaa bay yoroon sareet di rooti loolu frappé nañu bu baax a baax waaw daana sama nijaay mas na nawet fii ci kër may fàtt nu mu tudd Jatara ñang Jatara la santoon donc doom ji mi ngi fii tur bi moom SAP mais daanaa fi ñëw di fi demee tool boobu waa yaaween ñi ngi dëkkoon fële ci gannaaw fi ñuy wax yaaween fii tamit am na ay jamono ñu ko doon wooyee yaaween mais léegi déggatuma tur boobu donc pour wax leen ne rek fii xam nañ ko donc demande boobu ngeen def yéen waa Firdawsi foofu problème spécifique bi fa am mooy Firdawsi dañuy ñëw ne la fii ci Touba la bokk bu bokkee ci Touba nag mairie Touba moo koy gérer de tëral nañ fa tuyau tamit boo xam ne amul ndox yooyu noonu yëpp mën nañ koo gëstu mën nañ tamit xool nan lañ leen di defalee foofu ab teen donc man bu dimanche jàllee dinaa fa ñëw ñu xool est-ce que teen la boo xam ne dañuy wëgg wala teen la boo xam ne day am moto pompe bis bu ñu ko fa defee loolu investissement la mais au lieu ngay déplacé wu di def ay kilomètres di jëli ndox mën nañ gas teen bi wut xaalis gas ko di jaay ndox mi prix bu abordable nga xam ne bis bu coût boobu génnee
yéen ngeen jël seen teen continuer ko di ko exploiter seen coono wàññeeku incha allah à partir de la semaine prochaine man dinaa fa ñëw ñu liggéey ci loolu. dégg naa jigéen ñi tamit di wax ci ay affaire financement man financement yàgg naa koo gis sama yaay daana si dem ñu di leen nax di leen wax dañ leen di jàngal alphabétisation da ngeen di bind mais xam nga mag bu dem am ay 30 ans ñi am 40 ans nga dajale leen naan da nga leen di jàngal dañ leen doon téye noonu rek pour di leen politiquer man nag du ma politicien professionnel boo xam ne damay ñëw fii pour bëgg ngeen ànd ak man ma di leen dikk balaa may wax waxu financement damay gis ne yéen kat lii bu ma ko defee dina leen amal njariñ parce que man ak yéen a bokk dëkk bi te ñu ngi fiy dund ñaan yàlla yàgg fi donc waruñoo daje ëllëg nga ne waa ji ñëwoon na wax ñu nangam wala tegoon nañ ci yoon woo xam ne gisuñ ci njariñ liñ lu wax daal mooy affaire bale yooyu jàppandi na dinañ ko def mais lépp lu jëm ci financement dañ koy waxtaanee ba mu leer ñu ne lii kat ñii ñu koy jox nekk nañ ay nit ñu pastefu dinañ ci liggéey am ci résultat ñu ngi leen di remercier bu baax parce que jotaay bi yàgg na di leen jox rendez-vous samedi le 8 incha allah di sant bu baax Baye Modou Niang xam naa sama xel moo fattu chef de quartier ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant sëñ Modou Niang Jatara ak mbokk yi nekk fii yëpp di nuyu sëñ bi di ko beral loxo ndax yu bëree bëri lu ñuy wax ñoo ci méngoo mel ni xalaat yi daal dëppoo na ndax li mu wax fii rek moo tax ñu woote woon jotaay bee te lu si bëree bëri développé na ko xam naa boo fa ñëwee sax dinañ ñaan nga gën koo waajal yëkkati fa ay kaddu bu ko defee mu mottali ñun li ñu bëggoon a wax ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërëjëf.